keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay te defa ñaan defa siyaare abada te defa tudd yàlla ak muhammada Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba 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 sooy dikki segro dal de jaari Tuuba salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokk yi internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi tey la leen di 21 juillet 2025 war a tolloog ñaar fukki fan ak juróom ci muharram atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ati gàddaay gi ñu ngi fii nag ci daarul minan kër sëñ Abo mu sëñ Basiru Mor ñu ngi siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa tey ñaan mu gën fay yàgg te gën a wér ñu ngi del siwaat ci jotaay bi fas yéene jox suñu kilifa sëñ Abo mu nuyoo ak xataayu waxtu wi ñu bàyyi ko mu nuyoo rek bu ko defee ñu doo ko sóobu ci li nga xam ne mooy illay jotaay bi kon sëñ Abo ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel ci weeru tedd bi aoudu billahi min asheytaan irajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Ibrahim maa ngi lay dellam nuyoo di la nuyu docteur sëñ Balla sëñ Diouf mi ngeen àndal ci caméra bi di leen ndokkeel bu baax ni nga ko waxee ci weer week bis bu mag bi ñu jëm di ko juróom-ñett ci safar sëñ bi digaloon ñëpp ñu sant la ko ci boromam jiital ci yëpp nag kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal sunu borom gën koo dolli jàmm te gën koo dolli ak sàkk ak ndam ci barkeb sëriñ bi jërëjëf. boobu sant nañ bu baax ci nuyoo bi matale na macha allah xam naa kon dañuy jëkkanteeg waxtu bi waxtaan wi day séddale ko ñaari xaaj bu njëkk bi day dem ci lan mooy njariñ wala illay barab bu sëñ bi mos a jullee wala mu jaar fa def fa genn jaamu yàlla jàll lan mooy njariñu yeesal barab boobu wala nga defaraat ko ba melal ko ni jamono toll lan la ci nit ki mën a amee rawatina taalibe murid bi. ok jërëjëf sëñ Ibrahim ni nga ko waxee noo ngi ci sant sëñ Balla ci taxawaay beeg ñi mu ko àndal ñëpp. daje woon nañ ci sëriñ bi sëriñ Muntaxa bi ñu koy gaaral liggéey bi muy liggéey boobu nga wax loolu mooy warma ta'zima xurumaatillaahi mooy loolu dëgg-dëgg sunu borom ne woon na ci alquran wa man yu'azzim xurumaatillaahi fa huwa xayrun lah képp ko màggal warma yàlla moo gën ci yow aw yiw lay doon ci yow yiwu yàlla nag bu ko tuddee moom kenn xamul fu mu yem du ko nangoo kenn du xam fu mu yem kon lépp yàlla na leen ko nangul kon barab bu am warma yàlla nag defe naa benn mënu ci jiitu barab bu Sëriñ Tuubaa jaar ndax moom boroom da ko warmaal teral ko dafa ne ko akramtani ikraama man macha faal teral nga ma teraa ngay koo xam ne lu ko soob def yàlla buy jëfee coobareem du am yemukaay coobareem nam toll rek lay jëfe ci coobareem moo tax teraangay Sëñ Tuubaa ji kenn mënut a xam nu mu toll te dafa ko ñaanaat ca xas rek muqaddamatul xidma ne ko wa akrimni fil axirati ikraman yafuqul ikrama alladi akramtani bihi fi dunia buñ demee ëllëg àllaaxira nag ma fa teral teraanga ju raw jëng ma teral ci àdduna teraanga yooyu nag teraangay àdduna yi ñëpp teg seen bët nag mooy worma ji kon fépp fu mu jaar rek worma jooju da caa war ñu taxaw ca rawatina nag ndax barab bu nit ku baax jaar dafa am ci oqtaab yu mag yi ku ñu wax si Abu Madian Shuaybu al Andalusi ci nit yàlla yu mag yi la bokkoon ñu jëkk taxawal yoonu tasawuf ci la bokk dafa waxoon ne lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xalla sururu wa saaral juudu insaaru yàlla am na gaa yoo xam ne barab bu ñu wàcc mbégte wàcc fa tabug yàlla gi ànd ak ñoom diirub ña nga ne foofa mooy li wolof yi di faral di wax genn kilifa yi naan leen sabaaru bësi ngeen sëpp rek faaw dara ruus fa moom nitu yàlla yi noonu la ñu mel ci barab bu ñu jaar mu ne taxyaa bihim kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaail ardi amtaaru
nee na bépp suuf suñu wàcc suuf sa day dund dañoo mel na sax ab taw ci pàkki suuf yi taw ni taw di dundale suuf nga xam ne lu dee woon day daal di jóg tàmbale meññi mu ne noonu la seen tànk yu baax yooyu mel fuñ bind li nga sëñ Bay Jaxate waxoon na ko sëñ Tuubaa fépp fu tànkam ba ne naat foofale ñu gis foofale daal di naat barab ba daal di am ko Cheikh bu mat yen ne wa nuuruhum yahtadi saari li ru'yatihi ka annahum fi zalaami laylu aqmaaru seen leer xar kanam ya day gindi ka dox ba dajeek ñoom gis gëm leen gis rek ñoom dañoo mel na daal ay weer ci biir gu lëndëm weer ni muy leere wa tashtahi al aynu minhum manzaran xasanan ka annahum fi uyuni nnaasi azhaaru gis ga leen bët yi di teg seen bët rek da cay bànneexu la sunu ma waxoon ci aljanna ma taladul ayunu tashtahi al anfus wa taladul ayun nga xam ne bakkan da ci yëg bànneex bët di ko ci yëg mun noonu la ñu mel day mel ne ni nit ki di bànneexu ci fleur yu rafet yu am xet gu neex noonu la ñuy bànneexu ci jëmm nit yàlla yooyu nee na barab bu ñu jaar rek noonu lañ mel moom sëñ Tuubaa ci boppam waxal na boppam ngëneel yi ne ci barab yi mu jaar waxal na ko bind ko day mel ne ngëneel yi mu wax ci kër yi mu dëkkee rek ngëneel yooyu yàlla defal na ko ci rombukaay ya ndax moom lam nekk woon fa mu dëkkee rek na lay nekk fa muy romb muy ne ci boroomam rek sëñ Muntaxa di wax biñ ko gisee ba niñ ko noppee gisee ci boroomam rek la nekk kam ca dolli mooy kam am ndigal di sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax sëñ Tuubaa ne maddaliyal mughni xalaalan tayiba wa lii ma marri wa duyuri tayiba yàlla mi joxe nit ki ba mu am lu ko doy jox na ma lu ma doy sëkk ci alal ju lew ju tey yàlla moom nga xam ne moo teeyal samay rombukaay ak samay kër sama fi ma jaar ak samay kër yàlla moo ko teyal lu tey mooy lu baax loo xam ne dara lu yàq wala lu dul noonu amu fa loolu maa ngi ko wax ci xasida gëm tënkee amin ya rabbal alamin waxaat na farraxani bi dikrihi l muxalladi safa mamarriya bihi wa baladi yàlla bégal na ma ci alquran téeram bi nga xam ne muy wéy mooy sax yaa ko jiitu woon yëpp da leen a mën suuxal waaye ji moom beneen téere du ñëw ndax beneen yonent du ñëw gannaaw yonent bi mu ne yàlla moo sellal samay jaaruwaay ak samay dëkk ak sama réew sell te mooy loo xam ne dafa set wicc dara luy nëx-nëx wala lu taq wala nekku ci lu set wicc lay doon loo xam ne lépp jaww ju saf yàlla lay doon mooy barab bi Sëñ Tuubaa jaar loolu ma nga ko wax si xasida gam tënkee anta nabiyuna faqat waxaat na laa yantaxi ila mamarriya wala majalisi bal li si waahaar wala iblis yàqkat bi nee na du jege mukk samay jaaruwaay fi ma jaar du jege samay jataay fu mu xeetuk samay jaaruwaay fu mu ko xeeña rek wala xeetuk samay barab sama jataay day dal di lagg daw ndax ñimewoo ko loolu ma nga wax ci xasida gëm tënkee aoudu billahi min gayri rida maa ngi muslu yàlla ci lépp lu dul ngërëmam waxaat na aadani lbaaqi min alcheytaani inda mamarriya wa fi l awtaani yàlla musal na ma ci cheytaan ci samay jaaruwaay barab yi ma jaar ak ci samay dëkk ci xasida gëm tënkee aoudu billahi min alcheytaan rajim la waxee loolu cheytaan yi mooy noonu bu mag bi keroog ba mu jëflanteeg aadama sunu borom tere leen la leen tere ci aljanna mook xawaa ba ñu mooy ndigalul yàlla sunu borom ca sababu loolu mu wàcce leen àdduna te lépp saytaane fa jaar yàqal leen ca la sunu borom it génn ko ci yërmandeem ci sabab boobu loolu nag da ko dul baal aadama mukk ak isatam moo tax mu ne boromam laa yaqudanna lahum siratakal mustaqim yoon wu jub wii nga tëral bëgg ñu jaar ci danaa ca gelandu tëdd ba kenn du jàll moo tax lu mu mën a yàq da ko yàq kooku nag fépp fuñ ko dàkkoo xam nga ni barab bu baax lay doon barab bu am ngërëmul yàlla lay doon te Sëñ Tuubaa nee na jaarawaayam yii mu jaar sunu borom dàkk na fa seytaane yëmut ci seytaan nee na bépp noon bu yàq rek sunu borom noonu la ko dàq ci samay jaarawaay ak samay dëkk nafa ila gayri mamarri wal watan kulla adubin wa anaara lil watan loolu ba tey ma nga wax ci xasida gi mu tënkee wala yusuddannaka an ayatillahi baada id unzilat ilayk kon jaaruwaay yi ci tënk Sëñ Ibrahima lépp leer la lépp mbaax lépp yiw la am na fu mu ko waxee woon ci boo demee ci sëñ Moussa Ka Jasaaw Shakur jiiri ji ma ngi koy nattali Sëñ Tuubaa waxoon ci yiw wi nekk ci ab jaarukaayam te jaarukaayam mooy jullikaayam
barab yi ngeen defar ni ngeen ko sëñ Balla waxee léegi daanaka yëpp fuñ la fa la jullee rek la ñuy wax fii la jullee woon ngeen defar ko moo tax sëñ Moussa Ka ne keroog lanaa leen fu ma def ab jullikaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jataay te di fa ñaan di fa siyaare abada te di fa tudd yàlla ak muhammada mooy di fa dikar ak di fa def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon def na fa lool ku ko xamoon kon yiw wi ngeen ciy dàkk sax wu ko raw a nga ca wu ko raw ndax xam sëñ Tuubaa rek moo ko xam kon jullikaay yooyu ndax moom fu mu mas a wàcce rek julli la fay jëkk def ñaar rakkam yooyu kon nag lu ngeen ca séntu ci yiw ma nga ca ak lu ñu ca séntuwut ndax def naa fa lool ku ko xamoon kon la fa nekk dëgg-dëgg xamuñu ko sax waaye lañ ca xam ak lañ ca xamut lépp daal yàlla nañ ko ci yàlla defal ko mboolem ñi ngeen ko àndal sëñ Balla jërëjëf sëñ Ibrahima. kon di koy tëj rek ci ñu dellu ci tomb bu mujj bi mooy kon jaayante dégg na sëñ Balla mi ngi liggéey bu toll nii ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mu fa alalam yóbbu ja kooku lan la ci mën a xaar digganteem ak sëriñ bi digganteem ak yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw jërëjëf xam nga infaq fi sabilillah yiw wa ca nekk kan xamul lu mu toll yiw wa ca nekk sunu borom soññee na ca lu bari ci alquran jël sa alal joxe ngir yàlla dem na ba ne sax jullit ñi moomuñ seeni alal moomuñ seeni bakkan yàlla da koo jënd ci ñoom fay leen ko aljanna inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna moo tax sëñ Abdulaat ne woon noonu it foofa rek lañu nekk suñ dégg sëñ Tuubaa mu ne nit ki daf ne nit ki lu mu jaay yaakaar a jot ca njëgg moomatu ko suñ lépp sëñ Tuubaa ko moom loolu mooy lu wér kon képp ku dégg lu jëm ci sëñ Tuubaa ci liggéey la nga man lépp da nga ko ca war a def ngir yàlla te xam ne moomoo ko da nga koo jaay am loo ko jënde te loolu itam te sax mënu koo jënd la sëñ Tuubaa di fay la dara mënu koo jënd waaw kon nag liggéey yu mel noonu foo ko defee ci yoonu yàlla baax na waaye def ci sëñ Tuubaa nag daa gën a doon noonu daa gën a doon ndax dañ koo nangul yaa man jëmee xidami taqabbala léppam dañ koo nangu te mag ñii ko toppoon ñëpp li ñu am lépp ci liggéeyal ko dong lañ ko amee liggéeyal ko li ñu am ci barke ba tey seenu njaboot di ko wéyee liggéeyal sëñ Tuubaa rek ca dañ ko am kenn ku ne jërul xeeb dara loo man rek def ko ci ndax sëñ Tuubaa moom yéene lay fay gis nga ca gànnaar ba sëñ Masiise moomu yónnee addiya mu dib dërëm bés boobu Cheikh Ibrahima yónnee fa addiya mu dib junni sëñ bi dafa woolu taalibe yi ngir jàngal leen xamal leen ne day mel ne junni bi day seere dërëm bi ndax sëñ Masiise booba dafa bàyyi laxas bàyyi mbay yàlla dogal nawet boobu nanguwut ba mbay ma àgg mu jaay lépp amu ci loolu benn dërëm boobu mu yónnee ko sëñ Tuubaa sëñ bi nag junnib Cheikh Ibrahima bi mu wane ne day seere dërëmu sëñ Masiise bi sëñ Moussa Ka moom lay wax naan borom dërëm bi yéene woon na junni te lu mu waay yéene ma ful koy junni kon kenn ko ne bul xeeb dara loo ci man rek def ko ci ndax ci biir liggéeyal sëñ Tuubaa lay dugg yiwu kenn xamul nu mu toll day duggaat ci alquran wax ne wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun la ku màggal war mbay yàlla yiw lay doon ci yow yiwu àddina ak yiwu àllaaxira lay boole kon daal ñëpp nangu leen ci soññ te li am solo rek mooy di fuglu xol bi sëñ Tuubaa dafa bokkoon ci méthode yaram lépp looy def rek nga sellal yéene ji nay lan liggéeyal ko sëñ Tuubaa te yàlla rek tax boo amee rek yiwoo kenn du xam nu mu toll yàlla na ko ci yàlla defal ñëpp jërëjëf sëñ Ibrahima. keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay te defa ñaan defa siyaare abada te defa tudd yàlla ak muhammada Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba sooy dikki segro dal de jaari Tuuba salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر